ak seen doom bi Ammar moom dañ ko fitnaal ci lañ dem ba ne ko sax saagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam forcé ko ba di ko bëgg a rey ci la dellu ci sallam ne yonent dañ maa forcé ko ba ne ma naa la yonent sallam ne ba nga koy wax sa xol lan la mu ne wallahi sama xol a ngi jooy mu ne ko bu ñu delloo yàlla ne illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman nee na loolu dara newu ci ndax ñu laa forcé léegi ci la ne saxaaba yi ñenn ñi nañu dem Éthiopie Habasha après plus tard mu gàddaay donc daal di ñëw fii moo tax bu ngeen demee Màkka am na ci yenn visite foofu mooy xaaru Hira mooy la première révélation foofu noonu ak xaaru Thawr mooy foofu nga am te fala ki woon moom Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu daal léegi ba muy defee gàddaay gi ak Abu Bakr ba ñu ñëwee avant ñoo yegg Madina fu ñu mooy fii yëpp Madina la mais avant ñoo yegg ci jàq jotale fii la dal waaw ci mu ngoog ci benn tribu macha allah ci la dal mooy Amr ibn Awf daal di jënd benn terrain mooy terrain daal di koy tabax jàq ji jamono jooju nag ba muy tabax jàq ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan saxaaba yi bañ ciy jàpp di tabax ci la ñuy nettali lu doy waar ndeysaan Shamus bintu Nu'man kenn ku jënd wax naan nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yenu ay xeer nee na di sëgg di dem di participer ci liggéey bi ba benn saxaaba day ñëw di ko yonent bi jox mu ne ko mukk yow demal nga jëli comme man ni nga jëlee yonent bi daal di koy après yàlla ci la wàccee ca suratu tawba ndax amoon na ay naafeq yu fi newoon doon contre jumaa ji ñoom ne dañuy tabax jàkka yàlla mu ne afaman assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwan xayrun am man assasa bunyaanahu ala shafa jurufin haarin fanhaara bi fi naari jahannam mu ne ñoo xam ne ragal yàlla la ñu yëkkatee jàkka ji ñi mun ñoo bokk ak ñoo xamante ni seen liggéey nee na yéene bi rafetul te loolu sax safara la leen yóbbu yonent bi sallam après nekk fi plus tard nag ci la dem après mooy ca jumaa ji fële ba mu yegsee foofu tamit ànd ak xaswa moom mooy nekkoon ci gëléemam bi ñëw ba foofu nit ñi ku nekk bëgg gëléem bi ñëw ci mu ne bàyyi leen ko dañ kaa digal gëléem bi di wër ba daal di dal foofu noonu yonent sallam nekk ci côté kër Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu sahabati ajmain léegi fii nii ba fa yonent sallam après fii la njëkk a dal nekk fi bii mooy jàpp bu mu njëkk a tabax après ci la dem ci jumaa ju rëy ji fële nekk foofu ba mu fa nekkee des fois daa ñëw fii nag moo tax mu ne man xaraj may doo képp koo xam ne nga génn sa kër jàpp ba sell li ñëw fii julli fi ñaari rakka nee na tiyaaba nga am nee na temps di lu umra yaa ngi mel ni ko def umra am nga tiyaaba ko def umra waaw moo tax ñu ngi fii def fi ñaari rakka waaw incha allah